mbokki salam alaykum ay sey jama khalatam du bal bi rek dedet war ngeen nek ay royitaay fi dekk bi war ngeen nek ay royitaay au niveau départemental gis nañu ne am ngeen khalatou participer ci combat bi dañu len di remercier au nom du chef de l'état du samay cadre ki di préfet bu ndane muy kutu won cadre yoy ginaaw bi nga xam ci ay sey bu jama ñu won nañ di chronomètre ay don batay ki di le président nargué mom tamit yëkëti fa ay cadre du ñu xamal ni jama du xaar état jeune bu responsable sax nak mo wuro tok di xaar lan la ko dekk bi wara defar mais bu waré def dafa wara def té wurtu sentu dara té tamit ay té bu jamm bi sax nak dafa xép li nga xam ci indi nako fi ngir participer ko ci xex bi nga xam ci war nañ ko xex ci coronavirus bi ki nga xam ci moy mbay sar yous gay ak magay gay di félu sen président nargay mom tamit ci yoy cadre mbokki ci kanam touti bu ngeen taxirlo dañ leen dicter cadre bi nga xam ci responsable yu jamm yi rekut nañ ko ginaaw bi nga xam ci doon nañ djébal sen dimbal ki nga xam ci moy le sous-préfet bu ndane ci loxol monsieur le sous-préfet diko gërëm bu baaxa baax ci disponibilité bi nga xamni am nako ginaaw biñu jëlé suñu nuyo tek ko ci loxol sous-préfet diko wax ni ko mu jaalal ni ko ci autorité étatique yi nek ci réew mi yépp ba yegg ci loxol monsieur le président Macky Sall di jëlat suñu nuyo diko tek ci infirmière chef de poste bi fi tok muy madame Oumou Ndaw diko tégaat ci loxol madame Sambou ak bép jeune bo xamni tok nga fi té dëkk jama té dëkk ndand aussi mais de passage ñuy nuyuwale ñi nga xamni ñom ñofi nek suñu mbokki wa affaire yi nga xam fekk nañ leen ci ñu ngi leen di nuyuwale bu baaxa baax ginnaw biñu jallé ci nuyo yi ba paré wax ji nak fim toll ni mënta bari parce que jamono yi jëf lañu tollu ni ci jamono jo xamni dañuy jël discours diko téyelu yaga yag parce que Sénégal mo tollu fo xamni tay ji ni ci turu ASC jama bi may wax dañoo gis ni Sénégal soxla na lo xamni moy ndimbal ñu boole suñuy dem ak suñuy takkar yépp ñew indil ko askanu ndand parce que askanu ndand kenn demul ñu dess ci xeer bi depuis bi nga xamni affaire bi xewna ba légui ñoo ngi gis fu ci nek ndimbal difa joggé donc lolu motax ñun association sportive de jama ñun ñu ni waru ñoo xaar li état bi di def ci ñun parce que dañoo wara xam ñun lan wara jariñ suñu askan parce que un jeune responsable boko nekké do xaar liñ la wara defal li la dëkk bi wara defal mais li nga wara defal dëkk bi yow pour mu jëm ci kanam ci loolu ngay nekk di ci xey di ci wax donc ñu ngi remercier wa ASC jama gep nak ci ki ci gëna tuuti ba ci ki ci gëna ndaw ci ki gëna mag muy le président donc ñu ngi leen di jaajeufal di wax ni boole nañ li nga xamni mom lañ am diko xeb nak monsieur le sous-préfet waye dan nan olof dan nan dimbal mom kenn du ko joxe ba paré diko xeb parce que xeyna suñu yene ëppoon na li nga xam ni tey jii moom lañ fi indi ñuy ñaan yàlla yàlla nañu fi yàlla jëlal feebar bi donc képp koo xam ni nag soutenir nga ASC jama jàpp ci ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di wax ni dërëm boo ci def rek yàlla na ko suñu borom fulal ba mu doon ay milliards ba nga mën koo bokk ak sa famille bokk koo ngànd gi yëpp donc tey jii monsieur le sous-préfet loolu lañ amoon discours boo xam ni dañ koy def au nom du président de l'ASC jama donc di wax nag di exhorter yeneen ASC yi nekk ci dëkk bi ñu jéem a roy ci ASC jama parce que lii nii c' est une grande première au niveau du département de Kébemer donc ñeneen ñëpp buñ ko defee seen dëkk avant na feebar bi mën na fay yem ndax fagaru moo gën faju donc ci kàddu yooyu lañ leen di remercier yéen ñëpp di leen jaajëfal donc xëy na ñu jox suñu petit frère mu wax ci au nom des supporters de l'ASC jama muy Mbay Sarr rahmatullah ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jiital nuyoo gi ci monsieur le sous-préfet de Ndane mu fi toog ak madame l'infirmière Oumou Ndaw di nuyu responsable politique yëpp yi fi toog di wax ni dama koy tijjee rek ni ko président waxee woon muy nous sommes face à l'ennemi qui est invisible à l'œil nu et qui est draconien maanaam tey virus bi daf ñëw bett mën ñu corona daf ñëw bett mën ñu virus bi parce que xaaruñu ko woon ba pare amuñu woon matukaay yi ci war pour freiné ko parce que comme niñ koy waxee rek le virus a frappé tout le monde de plein fouet maanaam virus bi est très fort voilà virus bi daf ñëw attaqué boo xam ne nii mënuñu woon a résister ak moom de ce fait nag lan lan war a def muy prévention yan moyen la war a utiliser pour prévention mooy li fi gars yi teg tey ma koy rafetlu bu baax ASC jama nag comme ni ko Naar waxee
dafa nek association sportive et culturelle mais tay sport bi ak culture bi amuñu fi place lan mo fi am place tay muy walum solidarité comme ni mo baxo di tuddé rek jamo c'est l'antenne de la solidarité humaine non la la lanterne du solidarité de la solidarité humaine voilà non la ko faralé di tuddé motax tay nga gis bax bax yi am yépp ci ay sey jamo comme ni ko na waxé dañ koy xép trop mais comme ni ko olof di waxé tamit dara nga kenn du ko xép ma sha Allah di wax ni tamit Aïssé Diama dafa mobiliser wu supporter yépp mobiliser wu ñeu joxé sen doolé comme niñ ko baxo di défé ci match sportif ak ci match sportif ak ci activité culturelle yim daan mëné légui nak mo lima ko waxé rek li échange bi dañ ko tek ci loxo sous-préfet pour mëna dem ci président de la République parce que Sénégal dafa nek Sénégal ak tout le monde a besoin du soutien Sénégal dafa soxla échange bi kuko taxaw té ñun waru ñoo xaar lan la dëkk bi di wara def ci ñun mais lan la wara def dëkk ci dëkk bi suñu doole xeyna fi la yam mais bëggoon nañu gëna bay légui bu ko défé nak ñi ñaan yalla rek yalla safaral ñu fièvre bi ñëpp mëna déllu wa ci sel assalamu alaykum wa rahmatullah ko sako ci diene di wax comme actualité rek le plus rapidement possible muy pandémie bi nek muy coronavirus ñi ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala febar bi ni joge ci Sénégal joge ci Afrique joge ci aduna parce que nek na febar bo xamanteni deug yalla bo xolé tous les secteurs sont bons muy ñaan yalla subhanahu wa ta'ala febar bu daw joge fi le plus rapidement possible di ñëw aussi ci journée tay bi ni mu journée de remise de ou Aïssé Diama def djokko le sous-préfet de Ndande diko gëreum aussi mom bu baakha baax parce que gis na depuis bi événement bi xew ba légui ubbi na ñepp ay bundam kon mom ñu koy gëreum diko sante bu baakha baax baax diko wax ni liggéeyam yalla ko yalla yok di gëreum aussi képp ko xamanteni man na le participer ci mo nga xamanteni Aïssé Diama mom la joxé parce que bo xolé comme sama prédécesseur mi ñi wax rek actuellement ñu nekk ci période bo xamanteni période de na jëf la daal ñu bëgg di wax parce que pandémie bi nekk na lo xamanteni lo xam lu grave la lo xamanteni c'est important kon ñi remercier képp bo xamanteni lool nga sax ak bo bi fa ci ñu libé ñu mata ba bo xolé aussi maintenant ni do ay sey jamo rek do ay sey du les membres da ay sey jamo sama ñom ñoo joxe ma ñu ñu xam peut-être bu ci ay sey jamo te joxe nañ pass ben ko ñom tam ñu leen sant ñu leen gëna bu baax baax di lancer un appel sur la même ay place de stade ou la du département de la région et du pays de participer parce que j'espère que vous allez soo joxe woon 1 milliard dem joxe 1 franc man je pense que c'est la même chose nit kenn ku ne moyen yi nga xam ne may joxe kon ñu ngi lancer un appel à toute la jeunesse de l'Inde ñoom tamit ñu mobiliser au niveau de la sécurité fait ñu dara ñu ñëw rek parce que tey ñu ma naan benn jeune ñoo jënd sax à 725 francs mën na sauver des vies kon ñu ngi lancer un appel à toute la jeunesse à tous les habitants de l'Inde et les villages de l'environnement qui participent du programme de l'Esprit parce que actuellement Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Di jakarlo mune wa population d'Andoise ci contane bu baax baax tay ci doobi nga xamanteni Aïssé Diama collecté nako jégal ko ki nga xamanteni moy sous-préfet de Ndande. Mo nek geste bo xamanteni geste bu noble mo nek geste bo xamanteni à encourager mais aussi à imiter quoi par les autres acteurs. Tay ñuy contane bu baax parce que tay bala ma wax damay référé aussi ben carte mo faral bi di ñu le bien fait n'est jamais perdu té li ni jaram ñukoy xel nekul ci walum am am bi walum walum dajal mais seulement le geste rek dafa am nek dafa nek lo xamanteni lu am solo kon tay ji ni ñuy am mbékté bu baaxa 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 baax di remercier surtout les dirigeants de l'ASC am ak bu ñu nuyo président ba pare di remercier ñom tonton bil ñom tonton Youssou gaay di leen remercier bu baaxa baax ak ñom père mbay ñom ñep di contane ci ñom bu baaxa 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 baax di remercier aussi tamit les supporters di remercier ñi nga xamanteni tamit japp nañ ci bu baax bu baaxa baaxa baax ba contribuer ba affaire bi demé ni tay ñu mëna dajalé yenn sam yi ba jënd si yenn affaire yi ba mën ko jox le sous-préfet
vice de retourne fo xamantene tay ji ni on a plus droit de parler d'AIC mais tay ji ben mouvement bo xamantene mouvement social la mouvement bo xamantene dafa paré pour le développement de Ndam ci taw lolu AIC jamo nek na ben AIC bo xamantene à part le sport ñom dañu am ben jëm bo ben xarkanam bo xamantene c'est purement social budul ci li dañ ko daan gis ci koñ yi dañ ko daan gis ci yenn manifestation ci koñ bi de tout bo tax tay ji ni wax deug yalla danaka gaay sax wax nañ ba bari man awma luma ci sani mais xam nga rek ni fa demé la faaw nga au moins nga remercier gaay xam nga saluer affaire bi di content bu baax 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 gaay wax nañ lepp sous préfet wax na lepp gëwël ko ñu tamit wax nañ lepp ñu fet ñi téw ñi tamit wax nañ lepp wandan ak demé résumé nañ lepp kon amatu nañ wax assalamu alaykum yeneen course bala nga ak ci ñom ñu nelaw kon proximité bobu jégué waato bobu wara am ci njabot bi wax deug yalla am nañu xam ci amuñu ko nañ profito ci li bo gisé lo xamné ni jékul aussi ci say yaru dom wala ci say doxali da jëm ko rectifier kon occasion la bo xamné nak kenn tamu ko won waye nak mbir bu amé day am lo xamné ni ngeenel la ci amna lo xamné ni safaat ma la ci ñun nak nañ jël la nga xamné ni mo ci ngeenel ñu profito ko pour njabot ni dal la leen doon denkat encore une fois di remercier waat ñepp kurel yi nga xamné ni ño fi ñew tay ci li xamna na ñeneen ñu ngi ñew mais wax deug yalla rafet lu nañ ko bu baaxa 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 baax semaine passée biñu défé situation bi préfet daf mané ah ndanda day xam xawna soxé tout mané waw dañuy soga dor rek waye yakarna dinañu réagir rapport bi bu démé suba ci aljuma bi yakarna dina xamné amna lu bouger au niveau de Ndam té lola wax deug yalla xamna né du ngén dess ci ginaaw parce que aussi kenn gënul léna bëgg sen dëkk ma ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp jërëjëf.